bismillah ikfini adala ya Allah sabi baqa ali bifika ya Allah ya man lahu al-amru ya man la sharika lahu wasi wa ma liwa'ad livika ya Allah وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوجي njabootuk Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké gi ci njiital ki nga xam ne mooy xalifaam di Serigne Abo Baraka ànd nañu ñoom ñëpp amal ziar bu mag ci kanamu xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ci alxames ji dëppoog le 16 juin 2022 ñu fekk Serigne bi ci këram gi nga xam ne moom moo nekk Daarul Minan mboolem njabootuk Cheikh Mouhamad Fadal gi ànd ak ndongo yi ñu jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou addiya joo xam ne xayma nañ ko ci 236 millions de francs CFA mu nekk addiya joo xam ne at mu jot njabootuk Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké gi daañu dem ci ki fi nekkal Cheikhul Khadim jébbal ko seenub addiya jaayantewaat ak moom feddaliwaat seeni laxasaay mu nekk jotaay boo xam ne am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati nañ ko fa. تدار يا الله أنت سلام لازي سلام تكن يا من ويوم نفسي بيتي إن منك يا الله أنت سلام لازي سلام تكن يا من ويوم نفسي بيتي إن منك يا الله jëwriñ muy sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak turu jëwriñam sëriñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak turu ki nga xam ne moom la jox kàddu kër gi muy sëriñ Abdoul Fatah ak rakam yi nga xam ne ñoom la bokkal yëpp ak doomam yëpp ak mboolem taalibe yëpp ak lenn ci njabootu Sëriñ Fallu ñoo teew si nii tey ci sa kanam ànd ak mbégte lool mbégte moo xam ne xam nañ ne bala ñu koo amati dañoo amaat bés bu mel ni bii buñ dellusiwaat ci yow rek teewaat ndax na mu la ko waxe woon rek Mbacké yow mbégteem kese nga ku la jub rek nga ree ko mu ne ree nag moom mbégte lañ ko xamee kon nag Mbacké bigaat nañ ci yow bu baax Serigne Abo ngi lay nuyu bu baax mais mi ngi lay xamal ne noo ngi feddalik laxasaay dina ànd ak njabootu Serigne Fallou gépp ak njabootu Serigne Touba yëpp topp ci sa ginnaaw di déglu say ndigal waxtu wu ndigal ñëwee rek fekk na ñu jekk bu yàgg mi ngi mel ni niñ koy waxee ne bu ñuy wax wadd leen fekk na soccet jatu ba toog ci tànkam rek neen foofu rek lañ nekk ci yow de mu ne kon nag nga ñaanal nu nii ñu la yéenee liggéeyale ci barkeb Serigne Touba sunu borom may nu def ko ni ñu ko bëggee addiye ji nag xeeb nanu ko lool nag sax waaye nag nga ñaanal nu ba bu nu jógee fii jaajuwaat rek ba bu nu fi dikkaatee ni nu fii andi nu andi ñaaram nu andi ñettam ndax am nañ yéene ja nga ñaanal nu rek nga ñaanal nu ci sa barke noo ngi ñaan ci sa barke boo nu ñaanalee ci sa barke li ñu bëgg danañ ko am kon nag Mbacké noo ngi niyeeti rek noo ngi am mbégte faw rek nga ñaanal njaboot gi yëpp njabootu Sëñ Tuubaa yëpp ak jullit yëpp ñaan jàmm ci réew mi ñaan ko ci Afrique ñaan ko ci Europe ñaan ko ci fépp rek addina bépp rek ndax addina li muy rëy rëy yow mii yaay Serigne Touba kon nag yaa fi gën kon nangu yaa fi gën ku bañ yaa fi gën te boo ñaanee rek yàlla dana ñu dimbale ar jàmmam kon Mbacké dimbale ñu ñaanal Serigne Abo mii mu yàgg fi lool ndax yow rek la bëgg xoolul kenn yow rek lay déglu ci lépp ñoo ngi raxasaayu ci gannaawam di fas yéene liggéeyal la rek kon nag Mbacké noo ngi niyeeti rek sarax nu rek dimbale nu ñaanal nu ñu am lu ne gàññi rek ba saa yoo laajee rek ñu mën a ñoqi joxe nga ñaanal nu ak wér ak nekk fi ba saa yoo ñu liggéeyloo ñu mën a liggéey ba ñàq ndax loolu rek mooy yoon wi kon nag Mbacké jërëjëf ñoo ngi jéggalu kat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
waaw sëñ bi nee na moom itam da xamul lu muy wax waaye am na ci na mbégte moo xamante ne bii nee na leer na ko ni suñu mut laa waxee rek bu amaatee mbégte mi yéen a fi teewaat nii ngeen fi teew rek. ne daf yi dëxëñ nag mel ni li mu weesu ak li mu jëm ci kanamam lépp sama aajo faju na ci yéen ci jotaay bii ndax yitte ji jenn la muy sëriñ bi rek ba ma daataa agsi fii ci samay gëstu ak samay xalaat ak samay bëgg-bëgg ak sama sóobu laa jële woon ca loola wax ne njabootu Serigne Touba suñuy jëggaani ak taalibe kër Cheikh Mouhamadul Fadal la ñuy dem ne loolu ba ma ko waxee du tey te loolee rek ca laa nekk nii loolee nekkoon ci man nag ñooñ Cheikh Ahmadou Fadal teew nii ci sama diggante ak ñoom sëriñ bi nekk ci suñu kanam ñu teewal ko suñu digganteeg suñu borom loolu man amatuma lenn lu gën a jébbale sama bopp la tàmbaleeg sama kawri bopp yi ba ci sama wu tànk fii maa ngi koy gën a jébbal sëriñ maa ngi koy gën a jébbal sëriñ Tuubaa di ko seereel suñu borom mi nga xam ne mooy lépp kon nag alhamdulilahi rabbil alamin sama xol sedd na guy sama xel dal na ratiix dal na ci sama kanam bu ma nekkatul bu ma nekkatul dal na ci sama xel dal na ci sama xel dal na ci sama kanam dal na ci sama kanam dal na ci sama yéet yëpp ngir jotaay bii rek lu rëy ci man la lu ma teewlu la lu dal sama xel la lu sedd sama xol la kon dafa mel ni man sama aajo faju na waaye loolu lépp dama koy fabaat nag ni ma ko waxee woon léegi rek gën a jébbalewaat sama bopp ci sama lépp nag rek sama lépp maa ngi leen di seereel ne maa ngi koy gën a jébbale di ko gën a jébbal Serigne Touba kon nag alhamdulilahi rabbil alamin liggéey bii moom rek a fi nekk leneen nekku fi liggéeyal Serigne Touba rek a fi nekk moom fi nekk soxlawuñ dara it lu dul liggéeyal ko rek alhamdulilahi nag rabbil alamin fa tabarakallahu la ma waxoon feeñal ngeen ko ci taxawaay bii loolu man mi waxoon loola gën na maa waxaat loolu fa tabarakallahu liggéey bi ma ci accès bi ñu tàmbalee moo wax ne nañ nekk ci liggéey bi waaye man ni ma bëgg ñu doxale ko ni sama yittey bopp sama yitteelu bopp damaa bëgg waxtu wu ne milliard di nekk boo xam ne na fi milliard nekk boo xam ne dafay fekk liggéey bi dox di dox rek milliard bi moom lu mu néew nekk lu ñuy sukkandikoo bàyyi fi mu lëg te liggéey baa ngay dox waaye milliard baa ngi nii di tege ci wetam ne noonu rek laa jógee woon ne léegi nag xam naa fi mu ne wóor na ma ne bu àndeeg lii fi nekk ñetti milliards yi dana tegal yoo xam ne liggéey baa ngay dox moom na mu war a doxee mu nekk ci wetam rek mi ngi fi ci liggéeyam Serigne Touba bi rek leesu wut Serigne bi ak liggéeyu boppam bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci njabootam ak mboolem bokki taalibe yi ak mboolem ñi yaakaar Serigne Touba ak mboolem ñi koy dégg ñëpp ñi ngi liggéey baa ngi jëm ci ñoom waaye bu sémb yu tegee fee ba noppi li ci des lépp itam lu ci mat a def rek daan ko def ci loo xam ne dafa aju ci njaboot bi aju ci bokki taalibe yi aju ci lislaam bi ci jullit yi aju ci néew doole yaakaar Serigne Touba ak kilifa yi nga xam yaakaar nañ ñoom ñëpp dañoo bëgg liggéey bi ne fi lépp di dox nam war a doxee rek loolu nag mi ngi doxee noonu loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi rek la mi ngi fi du fi jóg mukk moom rek noo ko fi nekk nu mu ko bëggee rek
ni la ko borom di defee kon nag suñu xel dal kon na suñu xel dal na ci suñu xel dal na ci bu baax suñu xel dal na ci luñ jëm noo ngi leen di sant di leen gërëm di leen bége te leen wéttali ko di sukkandiku ci yéen di sukkandiku ci yéen xam ne kat di ngeen xam ne kat fii mu toll nii ci saayir dañuy wax ne may seen kilifa waaye man kat njabootu Sëñ Tuubaa gi yéen njabootu Sëñ Tuubaa gii génn gis rek ci moom ñooñu kat ñoom sama at jëmm ji ñoo sama jëmm ji ñoo koy atte ñoom laa ko dénk kon loolu le li koy firndeel nag moo di ab taalibe rek laa soxlawu maa doon dara bu ànd ak bokki taalibe lu dul ab taalibe bu ànd ak bokki taalibeem fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa taalibe bu ne nag am na xemmemteefu génne addiyaam di ko jox sëriñ bi man nag sama addiya yéen waa kër Sëriñ Tuubaa yii kilifa yi njabootu Sëriñ Tuubaa nga xam ne ñooy kilifa yi ne ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi gi nga xam ne wujji nañu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne wuy jëni Sëriñ Tuubaa seen njaboot ne fi samay addiya yéen ñii laa koy jox kon sama jëmm ji yéen a yor atte bi kat ni ma leen yilife ci saayir ni ngeen ma yilife ci baatin kon nag Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf yàlla na fi yàgg te leer bi sëriñ bi nee na li nga wax déggees la ko waaye kat yow mii kat Mbàkke yaay sunub sëriñ ñun kat ay taalibe lañu de nangul nan taalibe gi de nangul nan la nangul nu sunub taalibe loolu lañ bëgg nga defal na ko boo nu ko nangulee rek daañu texe tey ak ëllëg alhamdulilah rabbi nee nangu na ko bu baax a baax a baax a baax amiin alhamdulilah rabbi nee nangu na ko te fas yéene koo ànd ak yéen ci saayir ak ci baatin ci xel ak ci roo alhamdulilah rabbil alamin ak ci jikko ak ci jëmm alhamdulilah lépp danaa ko ànd ak yéen alhamdulilah danaa fab sama lépp daxañ ko ci parce que suñu digganteeg Serigne Touba ànd ko ak yéen sarmadan birila wal qurb yàlla asal majid lasi bana majadatu wa khuttali minka majdan faakha yàlla wa innaka albaisul muqim bila dararin كويتني جملة الأقدار يا الله أنت سيد الأنسين خالد